Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ñu ngi sant borom bi buur bu baax bi nga xam ne du dañ di baax ju sutti waamu xéewal ci jaamam yi ci jamono yoo xam ne mel ni jamono yi ñu toll ci weeru koor waaye ci mbaaxam it la dëppale ci jaamam yi ñoo xam ne fu ñu traite yu mel nii bu ñëwee rek dañuy góorgóorlu pour tonawoo ci waxtu yooya yiwu àdduna ak alaxira yàlla nu yàlla dëppale loola ngir foo leen fekk ñu ngi def lu baax di wax lu baax buur ba maa ngi koy seedeel na mu kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom di ko seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu la ndaw la sanga bu yàlla ñu ko yàlla fayal booleem saxaaba yu teddee ginnaaw loolu yéen jaami yàlla yi maa ngi dénk sama bopp ci jàll di leen dégg ragal yàlla topp yàlla yéen mbokki jullit yi ñu ngi tey ci wax yu tedd bés yu tedd yu barkeel yoo xam ne jaamu yàlla bu mag moom lañu toll ci njëlbéenoo ko muy koor di ci jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla diggal nañu ko moo xam julli la moo xam ngay zikrullahi wala ngay jàng alquran ci weeru tedd wi ngir lan ngir wommatu nangu li yàlla di wax ne yéen fekk weer wi bu teeroo way ngal la waay màng leen ko ci yu màng leen ko jàmm ci bàyyi lépp loo xam ne daka noonu naa leen ko waxatuma la lu ma leen tere woon ngir lan ngir fàggu aw yiw ngir feggu teraange àdduna ak alaxira mu ne weer wii weer la woo xam ne ay xéewal moo ciy wàcc rawatina na guddi gu ñu ko jagleel muy laylatul qadr bi nga xam ne moo gën junniy weer yoo doon jaamu yàlla nangul la ko bés bu guddi googu rek la ca nekk yow moo ko gën yàlla nu yàlla dëppaleen boobu weeru bés boobu ak guddi googu waaye nag ki kam am ki mën a fàggu xéewal yooyu ci weer wi yuy xéewal yoo xam ne kenn mënu ko lim ngir bari waaye nga moo xam yi fés ak yi nëbbu li nu war pour nu ànd ak fàggu wala todowoo xéewal yooyu ci njalbeen yàlla nee na waaye ngal la waay laxasu leen ngeen boole seen mbooloo yi laxasu leen boo am benn kaddu waaye laxasu leen laabal seeni xol ci kiñaan ak soxor ak rëy ak mboolem xeeti jikko yi nga xam yu tedde di la yi nga xam ne leen di teqale war na yit ne nu tënk sunu làmmañ ci fen ak jëw ak rambañ waaye war na yii bu ñu ci tënkoo lan lañu fan lañu yóbbu danañu bu boobaa dellu ñu ommatu delluwaat ci sunu borom mi nga xam moo nu ko digal wommatu ci ànd ak yonentam bu tedd bi nga xam moo nu tax ñu xam sunu borom ngir tënku ci li nga xam ne moom la yàlla tëral ci ñu war kaa jaamu ci àdduna loola nag day tax lii tax ñu mën ka am kenn ku ne seetaat sa bopp kontrawaat sa bakken not ko ci lépp loo xam ne gërëmal yàlla dem te ba mu ommatu di topp boroom ak yonentam yubbanti suñuy rëccëli ci suñuy dëng-dëngi jikko wala sunu dëng-dëngi jëf ak làmmañ ñun ñëpp ñu ommatu orienté wu jëm ci topp suñu boroom di jëf lu baax di wax lu baax te sori lépp loo xam ne lu ñaaw la sori lépp loo xam ne lu bon la ci wax ak jëf bàyyi loo xam ne surtout ay rumeur wala loo xam ne da ngay dégg rek xamul dëgg-dëgg la nga sukkandiku ci àtte ndax loolu du jëriñam jullit ci dundam fii wala fële loolu nag lii ñu yàlla digal suñu ci tënkoo fi mu ñu yóbbu ci weeru tell yi day tax ne se la ñuy mën a kenn ku ne tey bés ni ki tey ci weer wii soppi nañu suñu jikko yu teddee di tënku ci jikko yu tedd soppiku nañu si suñuy jëf yu ñaaw yu nga bon la ñu ko baaxoo def ci fukki weer ak benn tënku ci jëf ju baax sori ak texalikoo sori ak ŋaayoo sori lépp loo xam ne day tax du nu nekk benn ñu tënku ommatu nekk benn mbooloo moo xam ne dañuy jàppalante ngir yàlla mbooloo boo xam ne dañuy mbokkoo boo xam ne ko diine lay doon du dëggu
mbokk ànd boo xam ne suñu lépp ak wax jëf jiw rek lay doon ngir ñu jóg ngir yéwénal suñu réew ngir jóg ngir baaxal suñu réew waaye ngir ñu sange suñu diine bu boobaa lii day bu ñu ci tënku ñun ñëpp danañu am matu ne yàlla ñu ngi nii say jaama ngi nii la nga noo waxoon ñun ci guddeeg bëccëg sab yonent la nga noo waxoon ñu tënku ci ay santaaneem ak i tereem ñu bàyyi ko ñu ngi nii tey ci weeru tedd wi kon nu ngi tàllal suñu loxo yàlla nu ngi tàllal suñuy loxo di ñaan ci sam ndimbal ak sa mbaax ak sa kaaraange lii ñu fii ñu dëgmal nga dimbali ci ba doon ñu ko jàdd yàlla na ko yàlla defal bu boobaa nag mën nañu am yaqin ne saa wu ñu ne allahumma suñu dogee suñu borom ne la bayka ndax moo nu wax ne yéen samay jaam si yow Muhammad sama jaam yi suñu laajee ne fan la ñuy jaar ba ji ma ñaan fan la ñu may gisee nee leen man maa leen gën a jege seen bunam xol fu ñu ma ñaanee rek danaa leen uyu kon yàlla nu yàlla dimbali ba nu ommatu ci li nga xam ne mu la yàlla gërëm ci wax ak jëf ba bu ñu ànd ne allahumma rek yàlla ne la bay ko ñu ngi sant borom bi nga xam ne dañul di am ñeewantewu ci jaamam yi ci mbaaxam di ko seede am kenn ku ñu war a jaam ko dul moom di ko seede na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam ndawam la sa nga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem saam ñu teddee yan mbokk jullit yi jot na nu di settantal di xalaat fi ñu toll lan mooy dëgg-dëggi koor lan mooy jubluwaayu koor cib jaam ajoor yi ndax ci loolu si la ñu mën a sukkandiku ba mën a jox sunu warugar wi nga xam ne mooy warugaru diine li la sa diine sant nga war ko cee def waaye sa réew it li mu soxloo nga mën ko def loolu ba nga koy xam ci weer wii da ngay xam lan mooy koor lan mooy jubluwaay suñu ko xamee dinañu suñu taxawaay ci diine ak sunu réew dana ñoŋ danañu teg ci na nga xam ne moom la yàlla gërëm ndax loolu day moo nuy jël tax nu tedd àdduna mucc ci àllaxira ñooñu nag bu dee ñëpp la yàlla waxal ak ab yonentam ñi ci jiitu mooy ñi nga xam ne mooy docteuri xol yi te ñi ci jiitoon mooy yonente yi ak awliya yi ñi ñëw ci noonu ak ñi nga xam ne ñooy médecin yaram yi mooy ñi jàng médecine wala boog ñi nga xam ne ñooy médecin aajo yi te mooy borom alal yi ak buur yi ak président yi ndax groupe yii ñooy ñi nga xam ne ñooy premier responsable cim réew pour ñu war a taxaw la yàlla gërëm ak lu yàlla gërëm ñu nekk ca lam ko bëggee ñoom ñoo war ci jiitu ndax ci loolu si la ñuy mën a taxawee ba mën a changer mbir yi cim réew jóge ci ak jubadi jëm ci ak njub jóge ci feebar jëm ci wér-gi-yaram waaye jóge ci ñàkk jëm ci ak koom-koom ñett ñi bu ñu taxawee nañu war a taxawee ànd ak seeni nit yàlla gërëm ñoom ñu nekk ca bopp ñett yi yàlla nee na danaa leen dimbali ba feebar dina néew waaye ak jubadi dana néew waaye yet ñàkk dina fi bu fi taxawul dina fi néew réew moo xam ne nag bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñi ci ëpp ak njub la ñi ci ëpp dañoo wér ñi ci ëpp ñàkkuñu am moom réew yàgg-yàgg amul sikki sàkk ne danañu dem fi kanam kon yàlla nañu yàlla dimbali ba weer wi ñun ñëpp ñu tënku ci ba mën a am loolu ndax yàlla ne su ngeen bëggee ma soppi leen seeni mbir soppiku leen si seeni jikko yu teddee yi ak seen jëf yu teddee yi ak seen wax yu teggee yi su ngeen ko defee rek ma dimbali leen ma soppi leen lépp mu di aw yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaara ngi ci réew suñu baaxee ña ca des nit ñi baax suñu dëngee ñi ca dëng ñooy ñaan yow yaa Rasulullah mu ne ñi jiitu mooy buur yi ak borom alal yi weer wi nag muy weeru mag woo xam ne jot na nu xam ràññee ne lii rek mooy jubluwaayam dama la bëgg a soppi ñëw man ci sama mbaaxu yàlla moo ma indi may missionnaire pour soppi leen fukki weer ak benn yéen a ngi nekkoon lu leen neexul yàlla gis ngeen seeni jafe du ngeen ak nëx-nëx bu ngeen bëggee yàlla soppi leen soppiku leen ci sama weer wii kon yàlla na yàlla dimbali ba ñun ñëpp ñu àndandoo soppiku ci weer wii nekk li yàlla gërëm ndax koor goo xam ne ñu ngi ko jàpp loolu mu neen lekk gi leen yàlla daga noonu fukki weer bàyyi leen ko naan gi bàyyi leen ko ba jant fenk ba fajar jaxaree ba jant soo bukki fi kenn lekk loolu lu muy wund dafay wund ne
boo mënee bàyyi li yàlla daganal nga bàyyi ko wéeru lëm waaye kon war ngaa mën a bàyyi lu araam bi la dul jariñ su amem xel su weer wi jeexee. ndax kat ko amum xel di nga xam ne lii nga màgg ci bàyyi lekk bàyyi naan ci lépp lu daganoon ci waxtu woo te mu wóor na ne aw yiw rek nga ciy fàggu kon doo fa jóge mukk di def loo xam ne lu safaanoo la bu weeru jee te lu mu lay jugal mbugalam naxi àdduna ak mbugalam alaxira. loolu nag bu ñu ko defee si la ñuy am mérite ci baaxu yàlla yërmandeem ji mu ñu dig ci bis yu teg de yii ci fukki fan yu jëkk yi ak fukki fan yi nga xam ne mooy ak njéggal ak fukki fan yi nga xam ne yu mujj yi nga xam ne mooy tax nu goreel nu ci safara. lii day pour ñu mérite ko mooy rek dañuy tënku ci li yàlla gërëm ànd ak ñi jiitu ñun ñëpp nu amatu li yàlla gërëmul nu bàyyi ko fi. am na benn xadis boo xutsi bu wattar nag yàlla ngi wax ak nun ci weer wi guddi gu ne muy wax ak nun mu naan waay may ku tabe gi boo xam ne sama tabe amul ab may ku baax may jéggalaakoon gi ay waay ku may woo mu wuyu ko ku may ñaan ma jox ko ku may jégal ma jégal ko waay bii buur a baax waay ay yàlla na nu yàlla dimbali ba nu ñetti tomba yi ma defal ko di ko wuyu ci noonu ñëpp nu amatu wuyu ko ci te mu jégal suñu bakkaar ba nu nekk set wicc. yonentam bu baax bi nag yàlla nu ko yàlla fayal mu ne yéen jaam yi su fekkee ne nag buur bu mel nii ngeen am bu baax bu mel nii ki am xel nooy day not ba kenam te tënku li yàlla gërëm bàyyi lépp lu yàlla gërëmul. waaye ki ñiis ki cuune mooy ki nga xam ne nag bu weer wi jigee mu ne yàlla borom yërmande la nekk ca la mu nekkoon nee na kooku ku cuune ndax fa mu ko jëme mooy ak alkonde ak torte. kon yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax ci sa tedd nga yaay buur boo xam ne suñu mucc rek nga bëgg fii ak ëllëg sunu doyee dégg yàlla boo nu ko jàppe sunu réer gi it yàlla boo nu ci bàyyi ba ñu réer ñu sànku ci yàlla nga nu génn ba nu réer te bu ommatu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom. ginnaaw loolu yéen jaam yàlla yi yàlla ngi digle ak maandute ak rafetal ci diggante yi waaye it jokk ak bokk di rafetal waaye tere ne lépp lu ñaaw lu bon yaxfir lahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina wal muslimat.